té kon man na no yéx ag té won nit ñi bañ dajé nga mujj na ag neen da bok ci wutu deul té man lool duma ko def ndax wor la té jamono ji nak légui yama agal nañ ko sa ba ci armée li ab néw bi nga xamni ñepp lu fa nekk dañ am solo té man ko tagé aduna man lu leen gaa bo xamanteni dañ ko tuddé won nouvelle armée ci armée li da ngay gis go xamni dañuy tok ñu tekkul yak ni dal ni da am ku ñu nek té kañ ñi nek waxat nañ ko ni ko waxtu 11h jotté dañ doori julé di ban fa nek ba énal jot sax bu mujj ñi ñi doon julisi ñew doon futi yu duñ fa am yu ndax lañ fay nek di waxtane aduna ak di jambat ci keus kilifa goge té lolé kilifa ga leen ko tek ndax bu fekkone fonko nu del waxub del mom mi nga xamne mo gën ñep da wara gëna mëna japp ci del bay fi armel légui ba ci démé ni bu julé sa dafa yag yag té lolé bu ñep defon seigne bou khadir nga xamne wax wo xamne ni joxe nga nit ñi ëb del su déssé fu ñu ngi jiddu yaaka na lu bare bare na defal dan di wu durando ci mom ci tay ko koy sakal morom ci ni mu da jamo borom yaay dak wër awar waran ngir yaari mbir yi mo fi am ngir yaari mbir yi mo fi am wama umiro mo fi am wama khalaqtu ñaarelam cheikh bi li fi la manewan ku ñala mom su niu la barata dañ ko jëlale ngir kan du man ci nafilam farata jenn mana neen toogin walit ku sunna la waxtaan walit ku sunna la dukan xamul wal lu daan toogin walit ku sunna la waxtaan walit ku sunna la xamna ni jarmi jemula dukan xamul wal lu daan julli ci mbolo lim ci am musuma deggu ku ko am juroom fukk yu teg juroom lii la nga nekk ak moom waxaan ñaar fukki at ak ñett it la jiite musla wootakaat ludul ba muy aj makkakaat muy weeru aj doogale woon ak ñetti fan yasun baraam waaja la jëmam jooja moom la jiitewul julli juróom taxul mu faat ko benn yoon musula faat julli juróom bani mu wuyje suñ borom julli na bam mat sekk moom ba yàlla woo ko ilim di beer jañu ko mu jajes taxul julleem ga genn dees mun la taxaw ngir yoru tiis taxul farata genn naan wéré di day yokku ngërëm fum toog ma ngay sàkku ngërëm jaamu ko dang ko daa yërëm du tay mbaamu jàmbatoon te nii mu mel ci ak magam ba at yenee wen ñi ko xam nee nañu lii moo masa am sunnaam simoo leen ci manoon fépp fu noddu ma sa jiib du nangu ab baat gi fa jiib nee na julit bu ne ci juub sappan trois nga si ñëwaan mu noddu daa nooy jógal jàkka ja daa di cay jawal ko boor di woo ne la ñëwal nganaama ak gale du yoon nee julli daa am ñetti xeet te ñetti xeetam yëpp a xóot ca digg am na am na baat kenn mën la topp ñetti yoon njalbeenu waxtu dafa am te digg waxtoo dafa am ba ba catal waxtu itam am na ci ñooñ mooy seen defin cheikh diine nee na bopp bi moo ko gënal yow dongo bi jéema la roy sa sang bi fuñ nodd julli dem sa yoon gannaaw sa waay mooy ilimaan bu nee ca bobba du kiimaan maamun na topp ilimaan groupe de communication université Cheikh Ahmadou Bamba groupe de communication université Cheikh Ahmadou Bamba UCAP FM UCAP TV UCAP web UCAP quotidien ñu ngi fi ci Touba Ndam nga xamne yalla may lu mu gën ca xereñ ci walu noddu dañ koy bolé ak ñooñu bu leen di Seydou Walid di leen jappalé amna groupe bo xamne Serigne Fallou Moussa Bilal moo ko doon saytu continuer lola amna yeb benen groupe bo xamne ku ñu wax serigne mara ndjay mom moko don jité diko saytu
amna yit benen groupe bo xamne serigne mustapha diouf subhanallah bokon djit kon ñetti groupe la yo xamne ben mu ci nek jaar na ci djumaaji baar na téré bi kenn ku nek ci ñom noddu ñu diglu la luñ ci am ci ay genneeku suñu rafet lu wax la ko bu de lo xamne lu aajo joyanti la wala lu aajo defaratam ñu leral nako ba nga man ko baye xel ba bu ëllegé nga man ci atam kon tay day melna jotaay la bo xamne dañ ko wote wat ñetti groupe yépp dajé yéñu gar la touti rek ci noddu ñu do def noddat ci kanam mbolo mi ñu tan ci lim bu yam rek ñu noddu ci kanam mbolo bi bu ñu noddé ba nofi serigne mustapha jatra bi serigne muntaka jatra serigne cheikhuna mbake abdoul subhanallah da nañu ko leral ñepp man ci jël man ko yobale ñu noppé ci loolu yi dara am ay jëpërom yo xamné daaira bi moko wajal won ngir jox ko ñi nga xamné ño bokkol ci subhanallah ngir walé na ñoom jaayante ngir and ak daaira bi ci liggéey bu am solo ñu ngi def moy tagat noddu kat yi ngir seenu noddu gëna yéen seen xam gëna yéen kon jëpërom bi limi wone moy wone na yow jaayante ga ngir and ak daaira bi ci liggéey bi moy taxé ba noddu gi di rafet lu xam gi di kon lolou moy li ëpp solo ci jotaay kon bu ko defé man nañu rek tambali ngir dëkkal ak waxtu wi serigne fallu bousso bilal mi nga xamne mo jittu won ci bobu da ci tan rek ñaar serigne morsi yaa fi téwal bu may touba bi nak bop ci cenn ci ñu fi noddu mom lañuy dox mu noddu su noddé ba noppi nak dañ koy waxal légui rek ñaari kilifa yu tedd ñoom dañ ko jiblu buñ ci amé lu ñi gëddé ko dañ ko léral ñëpp mën ko yubal ñu baye xel tamit nak léral ñi léral lu am am solo la ci jëxay kon sëriñ mor mën nañ ko diglu mu noddu su noddé bu noppi li xam su ko défé ñu الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا Groupe de communication, Université Cheikh Ahmadou Bamba, UCAP FM, UCAP TV, UCAP Web, UCAP Quotidien. Nous avons fait ce tout bandam. Radio. UCAP FM 103.5. La radio au service des populations. Nous sommes ici à tout bandam. UCAP FM 103.5. UCAP FM fi ci Toubandam 135 day da di fexal yow sa xol ba nga na ma ne say ko sa mu daali jaxle na ko di mu daali lay gajjan ci yow leral la nak lo xamul won ya ala salam xal yi señ bi ya ala salam do jafé xam la te makari wax sa abdou khadim mom moy señ touba ko xam lan rek la ko xamé moy jaamu yalla ak jariñ jaamu yalla man je dama dan faral di wax na ku bëgg gis ni tu aljana buy dox ci suuf xolal cheikh abdul qadir mbacke assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ndama ni ngi ci yow ci law jox lo bu mbacke ay wax
damay gëm ne bu doon am bu dañ ko seigne bou khadim mo sunna lenn rek la yonenti bi def ci aduna baye ko ci seigne bou khadim ci ko def wajaron na wax na ko mo di ki nga xamne mom lañu yabal rek mo ngi def ci ñu wax ne ko ko gis seigne touba ko gis ba ak xam nga li tax mu doon imam dafa bëggoon xeyral anam señ bi ko fal xeyral imam dana la wax nak kañ la woon bis bam gané aduna mom fa lañu na darul halim mom la walaf yi waya da cheikh abdourahman faru ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah mag bi ni bari dinañ ma wol sama xarit amna ko jam ko bay ki malaa rabbi ki darul alim qadir ñu gën ko xam ci ndam muy fi nga xamne li ëpp ci njabotuk sëriñ bi ak wa kërëm ñepp ci loxom lañ jaar muy sëriñ ndam abdourahman lo mu jangal leen alquran ba ñu mokal ko mokal gu wër bind ko yeen bind ma rafet fi ci ndam bokku ci barab yi nga xamne lu bari ci njabotuk sëriñ bu mag bi fi lañu gëné aduna kon muy barab bo xamne barab bu am jeexet la ci yoonu murid barab bu am jeexet la ci cheikhou khadim ci muharram ni bis bi nga xamne ci lañu yalla bax jëm ju tedd jojé di cheikh abdul qadir ibn cheikh al qadim cheikh abdul qadir nak mom mi ngi gané aduna ci darul alim al khabir ci ñetti fan ci muharram 1333 hijriya lolu mi ngi deppo ak ñaar fukki fan ci novembre 1914 xam nañ ne bi serigne bu mag bi joge ci yeen jëm ñaarem ñaaro na dal alim khabir amna it lenn ci njabotam ño xamne fi leen dalu amna digeenti bo xamne nak soxna aminatu busa mi way julum fi la nekkon ba fi la serigne abdou khadim ba fi gane atu bi nga xayene bi nek nañ ñaarem بس سيري عبد الخادر غاني بس سيري عبد الخادر غاني ادو لام لا و مام تيار نيكو دوما بوغ ديم دام ما دامي nga top problème gog tuduk tud wax ko nam koy tudde lepp bam ko ko waxe tani ko nak ko gan goge kat ñu fokk nak fi nga joge tay diko tuddi ba nga yegg kep ko la fi gis rek yaramu alam non la ko wax deg nañ xabar bu mu waxon ne ko fi ba ngay dem ba ngay delu ci ko fi dajel ñu deggal ko amna ñu wax ne bobo ma nga jarem bo amna ñu wax ne bobo mi ngi Touba di señ ciat keur Touba kam day melni kon seug bi la yone ci mom nekko na dem joxiko melne wax nañ ni mam ciarou ndax yermane jak yewen nga taxna bamuy dox fum rombu dañuy wo nit ñi ñu genn gis ko mu door jall mam ciar ñu ngi and ak juroom ñaari nit ñu xamni ay gawar lañ yi war ñaari baat yoyu ndax bobu auto amul dañuy wax bas rek yow bi mam ciar ñu joge ba nga xane mi ngi ñew jëm ci ndam ndigo tuddi ci buñ rombé ay neeg rek buñ séné ay neeg rek señ bi day dal li wër bu tafassu ñu dem ci neeg bu démé kum ñu man yo ni leen na ngeen wax ni ñu genn ñu nuyu ma ndax dama leen di siyaré dama fay jaaroon rek doon leen nuyu di leen siyaar ngir bëgg téx gogu ñoñu am ci nona la def jogé jaarem yek ci ndam tuddu ko ci ndigalu serigne bam bi tuddu ko abdul qadir ci non ko wax tour wi ay wax amna ci serigne bou khadir mbake kuñ ko tuddé ñetti wax dañ ko ci wax ben bi moy mam abdul qadir mo tuddu sank nga xane mamama ndax mok aïssa balla ni jur soxna kanni ni jur soxna aminte bu suñu bokku nday baye di taw mam maharam doon borom xam xam bu rañiku amna ñu japp ne mo lañ ko tuddé amna ñu japp ne cheikh abdul qadir jilane lañ ko tuddé ndax ci walu ruh sekkuna ak serigne touba ba wax nañu sax daan na feñu serigne bi di sakku ci mo turondo ak it ñu japp ne yunus bi alayhi salatu wasallam lañ ko tudd ak serigne bu mag bi bari na ci ay turam ño xamne abdu nangam lañuy wax waye yunus bi alayhi salatu wasallam ndax yunus bi abdullah moy abdul ahad moy abdul rahman moy
عبد القادر كون تي تورم ابو سلام بوكو يوي ييب يي ني واخ لا يو خامني خاينا مو تي نيك ني كاي واخ امنا لوني مانا وير واي دال جاب ناني بو موجي واخ مو جاب ني تي تور يونس عليه السلام لا موم لاي گنا لنگل ناخ ني ماسل ني نيب يونس عليه السلام ني نم جيتو توتي اك نيكو جيتو توتي كون لولو موي عبد القادر مرتبه بوبو ko xamne bi ngay ñew ci jamono mom nga ñewale nga xamne da nga ne cipp rek sa daraja ag ci kalay joxi tour kum tasset ñu jéggel ko ba kër muy delsi koka bu fi nekké te yaafu sut farlu di liggéey guddii di liggéey beccëk bu am juroom ñaar fukk at ak juroom ben limu abdou la dund kon japp na ne ba muy dem lamu yobale xel du ko mëna xaraat seigne touba wax ci seigne abdou khadir te ci mujju ñi la bokk ko ci ñu jëk ñi xamunu nak ci seigne abdou khadir la xamnu ci tierno la waye mi ngi ci seen digënté rek waye seigne bi dal wax nako mom te waxu ko ci ñi ci dess ñepp soxna aminatou boussa di way juramu jigen muy ko xamne it lu bare bare la bokk seigne bi seigne touba muy way juram waye nijaayama di mama mu bari lool lu mu askano ci askano mam haram ndax mam balla aïssa mam ahmadou soxna bousso mam ibrahim awagne ñu ñoko sekk ci maram ci anam yoyu amna ko ci mbacke wa re fekk nak amana gene anam ci ahmadou fari ma ta ma nga xamne ni moy taw maram nak fofu nak asu mbacke ma nga xamne mo demone bayen am kan ay sa ga sa ak soxna ay sa ñom ñoñe ñet ñoy ñoo bokk ndey ak baye ko ngal amna ko yenti anam yo xamne seigne bouhadi amna ko ci biir mbacke yete anam yu wir ak anam gi am ci keur mamoral sey bu xadi musa nonu moy walu soxna aminatou boussa momu xamnañ serigne boussa bi moy way juram xamnañ serigne boussa be ak soxna jaratullah ño bokk way jur gora wu jigen kon fofu mbokum serigne bi la mu ko djegge waye soxna aminatou boussa momu soxna aminatou kanni lañ ko wax soxna kanni mi ko jur ndomi serigne mor dié la serigne mor dié mam ibrahima awagnang mam maharam waye soxna kani mum yit aïssa balla ko jur aïssa balla ak fati balla ak abdul qadir ño bokk nday baye mam balla aïssa moy sen wayjur wa re fekk nak amana gene anam ci ahmadou fari ma ta ma nga xamne ni moy taw maram la fofu nak asu mbacke ma nga xamne mo mo demone bayen am kan ay sa ga sa ak soxna ay sa ñom ñoñe ñet ñoy ñoo bokk ndey ak baye ko ngal amna ko yenti anam yo xamne seigne bouhadi amna ko ci biir mbacke yenti anam yu wir ak anam gi am ci keur mamoral sey bu xadi musa wax nañ ni mamadou xadi mom mo do non taw mam balla isa biñ ko faté fi ci bawol la fi mam balla tuxo don dem salu lolo tax mu dess ci ngay kon soxna fati balla mi nga xamne mok aïssa balla ñu bokk ndey ak baye ak abdul khadir soxna fati balla mom moy way guru serigne mbacke bousso gende ko yu am solo yoy ñu gende ko bi mu nekké ak serigne bousso ba suñu borom dogal lamu dogal ñaari mbir rek la ci lañ fa andi soxna kanni mi nga xamne doomi aïssa mi bokk ndey ak baye melni won na gi serigne mbacke bousso kay gawa dal ak soxna aminatou boussa ñu bokk ben wayjur manen xol na gi waye seen dakk seen dajay ndax mo yaayam seen neer lay bokk ndey bay ashhadu an bokk gep won dal waaw ko xamne lu leen bay xamne bu ne lu mbokk seen gawa ci li xam gi allah dalay wax ni ah seen gawa ne mom bu nga xamé ne bokk ko seen bi dara mo ni yaay seen dakk ndax soxna kanni mo mo de mo soxna kanni mo xamne ko mané cessé le rek soxna ni ko de mo do do ni jang koko kono yaakar na ma sha Allah anam bu ñu ñëwé lu doon ci rek ci wala ni ko wax ay na ci aaje joy mu mooy dama nga ci do kanni mo nga ak mo ya ñoom bokk ben bay te kay juru ki ñoom sax ay doom ne lañu jërëjëf serigne mo ci kon ñu wo ba tay serigne muntaha no ni la démé ci askam mbacké ak ngusu ak jakkay darul ñaan danan ko xey ak subatel di ko joxagn suñu ibitel mudinu mu ngir ci fel koy dakk njaqare la woon gana fajar serigne abdul khadir askano ci mbacke ak ci mbosobe di mbokum ñu bax ñep gané aduna ci rew mi jangé fi
ci lenn ci mag ñi topon serigne touba ku melni serigne allah ak serigne makke bisso ak ñu ci xam xam yu bari te wul allah akbar dafa nak buñu dem ba am juroom ñaari at ci wéru gamu 1340 deppo novembre 1921 ki lañ ko andi dalal ko serigne bindal ko ci alluwam ñaanal ko wala ko mam o bu sumu delu suko ndam ni ci serigne ndam bi jang di jang ba xeyna man lañu japp ni am allah jangum alquran xawna yeex ndax kon manon na agal ci kanam serigne xamna juroom ñaari at ndax 21 ba 27 ginaaw bi serigne bi ñew bi se touba nak ci lañ ko jël ci serigne mbacke bu su jël ci bolé ko ni gaay ni wax serigne ibrahim ndjay mo itam soxna asta aïssa moy hoy jël asta aïssa ak kanni aïssa ñu bokk lé te kanni mo jël soxna mo jël kon am na wax né serigne ibrahim ndjay doomi ndey ni gaay serigne mbacke serigne ndjay serigne ndu xal mom la ko serigne mbacke bolé ci ronam la agalé alquran ba bind kamil dina ko delu ci serigne mbacke serigne mbacke tam bu ñu di jàng ginaa bi na la ko boole doomum serigne hassan bousam da xam na ñu wax ëpp ci am jàng serigne hassan muy tambalé ci téré yi neew ci mutawala di magi fa fa jàng ci yépp ba ko ñu ko jàng ñu ñaram ko loy amna ab dirit bo xamne joggé na fi dem jaarém ci serigne mohammed wa yagu fa ñu dem ci wargé fa fa dal agalé ba doon foré ju ñu xam ci gis nañ am jangale ku ne xam na jotay sunu xadi am jangale la won manam fum tok ni bari naño xamne ci mom lañ xamé sirat muhammad sallallahu alaihi wasallam xam ci siratu sahaba lolou mom siw na ci jotay sunu xadi xam xam lu doon dundal bari ni loy ay lettre yo xam ko bind ci arab lu ko lu ko arab yi lu ko kawé deug day bo xamné mi di wax yeur na ci ben lettre bo xamné ko bind sama mam ko bind doon ko jaay sama mam su ko gën aduna di bari yo xamné yenen yo xamné ci defleentou digënté mbokk yi yo xamne boko yeree dañ ci mëna xamé aslaf ci mustawa bi nga xamné amon nako ci walu xam xam bawu koku moy serigne abdou khadir ci walu fim jaar ci jakk ci mom gisee su ko fanen ma waxala tout ci mandu gi baghdad ma son na fa joge am ab boutique bu mu jige wacc di jënd lu mu bëggoon borom boutique ba nuyu ko daldi ni addi yal nako moné ko jëgite ko ba lepp lum daan def daan ci baye xel sunna sunnati bi sallallahu alayhi wasallam mu doonon kuy jëmmal li di al istiqamatu beggon yonnati bi sallallahu alayhi wasallam lol ba nuru won ko sax ci jikko won al qur'an jikkom yoyu taxna ba julli ñepp ko nangulon mom cheikh abdul qadir ak tarikha yep taxawayam ci yoonu murid di taxaway ab defar kat di dimbalé jam ni ba képp ku massa jëflanté mo cheikh abdul qadir gërëm nga ko gërëm lo xamné gërëm lu kawé la di tukki jëm dakar tek mu nekk ci sahar ñuy daw dem ak barki dem mom la leen di denk ba tay modi sax jam yalla modi ku sax jamu yalla ci sunna sunna ci yoonu bi sallallahu alaihi wasallam man de dama daan faral di wax ne ku bëgg gis nitu aljana buy dox ci suuf xoolal cheikh abdul qadir mbacke radiyallahu anhu murid sadiq la murid ko señ ci watte ke rek jëpp solo moy bëgg ak gëm liggéey
joxe saltal di xam lepp ku bëgg Seyd Touba la ba gep nak da liggéey Seyd Touba ci bëgg Seyd Touba bëgg ñent bi sallallahu alayhi wasallam daf melna da ko ci martel ejeeg yam doon dox ak ku ne xam na ni dundam gep gep mom ci sunna rek la ko jexal man do baat yep yep da ko mang xumalak nak ay so affaire non do baat yep ci tok yi dam ci buy dox ci buy wax ci buy dugg ci auto bi lepp rek la ci sharia ak sunna santane lo di samante ak lu sew sew da ko baye ni mom dafa jëmmalon li di al istiqamatu ci ñepp xamone ko ci doxinam ak waxinam ne mi ngi nuyu digal ma sax ci jaamu yalla ci sunna rasulullah sallallahu alaihi wasallam ci sunna yonante bi sallallahu alaihi wasallam ci ndigal serigne touba teewé ci ndigal serigne touba bu ñe li istiqamatu nak day melokan wo xamne dafa eumbu melokan yu bax yep ci diine ndax moy li diine bëgg ci doomu adama mu mel nona ci wax ak ci jëf baña ëpp baña yees ne ko nit ñepp di waxe rek bo bëgge gi Seyd Abdul Khadir te bëgg ko xam rek nel alquran yi dox la bo bëgge xam Seyd Abdul Khadir te bëgg ko nital rek nel sunna suy dox la na Seyd Abdul Khadir mom moy sunna kéro dama am sama ben mbokk kéro bis bu ñu xamé nak nañu Seyd Abdul Khadir bu def ci la dik ne ko sëriñ mu ne mané ko sunna fatuna tay sunna fatuna bu doon jimu mané fatuna tay ndax ni ma la ko mëna tënkal dal ci gattal lo ma sa dégg ñu sëñ yonent bi def nako rek sëñ bu ko def nako lén rek la yonent bi def ci aduna bay ko te sëñ bu ko musu ko def e wajaron na ma wax na ko man ma dégg moy li fi gaaw sëñ Touba la won bo xolé fim jaar darul alim khabir daré sëñ Touba juma gi fa la gëné aduna ñiko sékk ñepp niti diiné lañ niti xam xam niti njub serigne dam yu ñëk nek ci loxam du jang ko xamni wax nañu ni ñu ko xamé ñëpp dan nafila alquran karim ñaar rakka jikko ci yépp xana deug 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 na moy alquran jikko ci yépp xana moy alquran sen bu xana lu bax lu nek ma nga sax lu bax am bëgg ñu wax loolu tan atam ci mu nekk lu bax jaar ko lu nekk mooy nit ku dëggu la nit ku am diine la nit ku fonk sharia la bu nit sadiq la ku bëgg Seyd Touba la ku ko gëm la ku yërëm bindee fii la li ci gën a doy waar nag Seyd Abdou Khadir gisul lu kenam mboolem amami àdduna yi lu nit bare la bare li gisu waaye gis naa ci moom jikko yoo xam ne rawale waxoon képp koo xam ne jaxasoo ngaa moom te dégg yonent bi day mel ni moo ko yar loolu muy dëgg ci moom mooy jikkoom ni ko yàlla bindee ji gën a farata ci jikkoom mooy du soppi ko mu guddi ak bëccëg yenn mel rek rek Cheikh Abdou Khadir bu ñu wax gëm yàlla di ko jëmmaloon ci lépp mooy wéetal suñu borom nga xam ne wéetal suñu borom wax ko moo gën a yomb waaye moom daf ko doon dund ci léppam ci tasarufaatam yépp bàyyee woon boppam yàlla wakiirlu ci moom waaye li gën a kawe ci gëm yàlla mooy gërëm dogalu suñu borom maanaam lu suñu borom def mu neex la loolu Seydou Khadir ku ci fésoon la kenn musta xam aw naqaram ci lu dul fu ñu xottee war may diine cërim am ci diine ku xam da nga xam ne dul mu jaaxle waaj taay bi ko yàlla waajal ak jagle gi mu ko jagleel moo ko may cër yooyu kon jërëjëf Serigne Moustapha Diaw jaamu yàlla benn biñ ci yokkure mooy moom loo gis mel ne ko moom kaw ñu taxaw way goo xam ne kenn allahu akbar kaw ñu ne allahu war a ne akbar ndax waxtu wo muy war a jàngal fana ñu sësele ko rek allahu akbar waxtu wo muy war a julli jenn wax dara mënu ko ci topp muy guru bu Serigne Mara Ndiaye def ay wirdam moom moo ko doon coordonné loolu la dana ko def dañuy woo Balla Sarr te loolu yow mi ngi jóge ci jàkkee Kërñaale jafe na lool
الله أكبر حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن نيكو شيخ محمد امام جمعيت با غنابو الحاج محمد فاضل واتي لي لو خامني من غا جابو ني اشهد ان لا اله الا الله واتي بلغي اشهد ان لا سيني بروم موسى داغال اشهد ان محمد رسول لب لو دوما ناخارلو تيم جيري سيني بروم سي عبد القادر اشهد ان محمد رسول الله دا نكو تي گرم لولا كون تي گم يالا وكيل سيني بروم لو سيني خاطر سيني خاطر ييب خامون نان كو تي موم اك وكيل لوم اگو باي بوكم يالا با ليغا خامني آلا لا مو داغان صح يين فلا ني يدف ووت اي سوكانديكو كاي هيا حلل ين خالانديكو صح سيم بخادي امنا تي يو خامني داو كو ديف غير باي السلام سيم بارا سبار واي روم من الله السلام اي روم من الله دا هو كون نك بي ليكي جاك الله اكبر amna ci digënté bo xamné moy digënté bimu démé makka nga xamné le 8 novembre 1976 ba la 14 décembre digënté bo aljuma yi fi nek jiti wu ak aljuma ji nga xamné mo jitu bimu wacc ligé lool na mané set yi ñu ñu ko rek ki ñaar fi ka nangam yi Serigne Abdou Khadir mo sta wu ay xel set yi ñëk gañé fi lool nak japp na né du melni nak lool moy ndariñ la ak dogo ci pass nga ci way jagg la sun borom lool lañ ci jup moy set yi fañal yi di yang fi soxla ay aduna yang yépp mo sta gal ñu ko Serigne Khadir mam tal ma mam mom ci koso am nek itam mu ne ma len rek la ñëy ni ci baye xel nit ku ba gëna ragal yalla deug yalla man mo ko ma jox gëna mëna jàng rek aski ji dal mo ko rek la ñëw way ñëwuma keneen mon ka dama defena yoy yar de ken ak suuji ci de de wax dima don wax mon ma lol de la beug melna ne mom la ñu fa bon ay na dess na balay ci waye dafa am ci xamni ñu man na ni ñako ci fekk bay wut Allah akbar doylu tabe Allah war deug anna muhammadur rasulullah la la day jikko jam sala baye ko ci se ciow ci aduna rek jikko yo fa dajewut melna ne mo ci gëna dama la ne ci ndiar de nge ko jito jamono dañu soxal ko melni sey bukhari ngi reference bu jëm ñep tekkoon ci ni doon dañ na xel ci sét lo dégg ko xex bu xadim jaamu yalla yépp da ko tekkoon ci ni ko sunnatu ali sallallahu alayhi wasallam daan defé harfan bi harfi boole ci señ cheikh nim daan sammo waxtu nim daan sammo ay waxtom ci jaamu yalla nga xamné bu fat mukk waxtu ak len lu nek waxtu wam ko daan def waxtu mu ko def ci la koy def ñi ko xamone
jambar ko natou ko ci pass passam ci serigne gisuma ko ko jot ci tali ana fepp fo fek ci arab gisuma ak waw ko mi ci tali bi gisuma ko ak ya lo jamono xat xat yam ko rek fek lepp aji bu massa ji dara ji dem ci ya ci ko am waw jox ko war ma fekki nak mu tud bu mukki bir barab bi kon ma ak ci tek ma lay taw ñu nan ci siyaara lol ci alquran la siyaare ñam bu ñew ci arab li yepp not ni mom رسول الله إلا الله are na ñu bari ñu japp na ñu yalla dal moom da ngay gor mu dal gor gor ramma ay sey bu xati ramma li yalla bëgg ak sa rek taxale len li moy sama bigge sandi ko li moy sama bigge defal ko ci jëf la ci jamm ko rafa tan taxale digge def jamm dana sa rek nga def jamm mu ci sax yalla sandi ba nga gene gërëm ko ab sa mo la ko tek gëna ramma ko xamne mu dal ni fi nek lepp yalla defal nako li yalla sant lepp ngi tan ko waye digge mak jabo digge mak talibi digge mak bokk julli digge mak jambo wa ila allah amut ken xam ya sappi ya sappi ya allah allah joji gëna feñ ku koy wut rasulullah joji xëc ci bi waw gi gëna gatt ila allah joji ila allah gëna deugër ila allah bo gi sen ba xari ak takam gan asar ak ba nga xol ko ci yonent lu la reen ci mom rek ko fay gis ko ci mom lo reen dik ci yonent sallallahu alayhi wasallam ta xamako bo xolé señ bi dang ko ci gis ci wax def gem gem bu gemal borom jere jog señ balla sar jere jog señ ak gem ko doylo won taqa señ cheikhou na ci gel rek yu am solo yi kon man nañu jall ci ak baye gem ko baye won garal gi na non bu baye ko ci señ mohammedul amin ñak ñox ci ak istiqam teewal da kay kristiyan du rek ay wax waye day feñ ci gem yalla nit ki di feñ ci ak jaamum yalla waye di feñ ci nimuy rafetalal ak jaamum yalla moy nimuy selale la muy def nimuy deggo ci la muy def ci xolam ko xamni la muy def suñu borom rek la ci djublu niko yoni bi alayhi salatu wassalam teunké won ni an ta'budallaha ka annaka tarah fa in lam takun tarah fa innahu yarak cheikh abdou khadir ihsan bobu da ci ku ci degeeron ab taxaway allahu akbar moy الله اكبر صلى الله رحمه الله مقصود الامام الائمه وخني الله يالا دوغال موم اني ناني في تي دك مو دون سيدي الله نك مو سين كليب واي ما تي يوكو يالا دا كو توفيق نك مو ابو الاي جوتو غيب اي حق دو ام صلو لو خامني داي واني دغال ديفي سون بروم ديف تو نوس داك موم لي يونام نيكوت يارام نيم سي رسول الله اشهد ان دايلو da fa solo ci julit ñu ngeef tay lu massa am doyna ko ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu an la ilaha illa allah lu am doyna ashhadu anna muhammadar rasulullah أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح
nañ ko ci sunnas muhammad hayya alal falah wal allahu akbar khadim da ca jëm won allahu akbar la ilaha illa allah liñ wax salamatu salatu as-salatu khayrun minan nawm الصلاة خير من النوم الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله serigne abdul qadir diko xamne ko daan jokk mbokk la fonkon jabotuk serigne touba gi lol daan len topato sa suni di len gane ji ci barab yu wute daan len taxawu ci xew xew yu bari beggone ay magam lol ay magamit beggon ko lol te doylo won ko ci lepp jere jef serigne lamine ñang ñang la te do ba ñew ñu la jox serigne lamine mom li serigne cheikh na waxon rek la def mom ci rate te du la nax day bekk ci waji wala ñu don tawlik seen wu ñu ci yépp mom du moxala mom da ko tegg kenn ko rek joxon na la cirup serigne touba dox ci ak bokk genn war ma jëm la wara jox jëpp daan ci gi gay na ci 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 salatu jëpp ñu yalla ci seen wu ñu sabax man dama gis sen am na xëc ñu waxtaan dañ koy bañ xëc ku kat ba upp dañ ko xala seigne fallu itim salatu salatu yalla ko seigne fallu ko dañ yalla jëm dañ ñu ngi sék rek ñu ni mu jappé tali ni ni mu japp njabot ak seigne touba ñepp war nañ ci def ñu lo joxé rek man di sama fat yow gi not ni mu di kex gis seigne abdou khadim mu ñew kër seigne touba lo yëkëti rek dañu sare voiture fas lañ koy takal dal gi bobu auto yum am solo lool gëna bi lay dawra lén lañ jëssal 403 ba ci li xaar 404 ba ki li xaar bobu la tam di ñew kër seigne touba di dak al khamis ñu fa yam ala bu ma di jégué ñu jaraay di ci xawon ci lool tax ku ngi le ak ñu ñu ci di gaaw xëy nañu ñu gaaw ko rek dal ak seen tam solo khamis mu xey waat mbacke den touba manam ñepp dañu tam mais mu ci ci radio ci ci mbacke ni loolu solo radio amel na ngir bëgg mbacke ka taw na mënu ko rek bëgg mbacke mo bëgg seigne touba ka taw mu ngi ak wa ak seigne touba mu ngi ak net le monema xam nga seigne chouaib li tax duma fa di geje ma defa dem lu bari manako deet monema nit dafa meunta ñak ku waxtaan waxtaan xol te buma gisul duko def kon mom gëna bokk yi leen yalla boole day xaritu xolam di wittu xolam bobe la tambali gis mu di fi ñew di fi yendo ak xamis te buy ñew bari dañuy no ngir won la ne serigne chouaib rakam la ñamu doon radio non la ñu waye kenn ku ne ci doomi serigne bi serigne bi lay xol ci yow ba bu lay ziaré day am pass pass serigne bi lay ziaré ba faaw mu lu mu andale jox la ko ci genn anam ci serigne touba yépp lay sekkoo nak ñom ko daw serigne fall non sekk serigne bachir jarab sama ne bis serigne bachir ma sa ko fekk kaw la da ko fokk ñaar tan ñaari fa ba ñi takali ko kéro da ko la yobbu ko wax mo du mata jox ko mu woko da ko ne sama doom sangam bi ak yu sangam fetu na la ko ñu ko joxe mu dem teul da tambali ci ba ci suuf nak yobbu ko ba baay la ci xon nañ neena moy tam ci lamiñam seigne bistir moko ñëk ni xana juma ji bagge yoon ko seigne fallu jox nga diko jitt nan yalla diko wax da na ko sañaw ku mi waxtane da nga min ne ko na won seigne bistir la ci tal xalaat ak num taxaw seigne moussa ci tax ci gar ni day fekk dina seigne moussa ndax man nga ni seigne fallu sax dafa am lu ñu joté ci wetu bokk waaw ndax seigne fallu mom mom rek la doyo moko doyon ci diinem moko doyon ci njabot dafa ku buddu ku ne seigne abdou khadir moy dem tuddu ko waaw diinem it
Non, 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 non
Cheikh Al-Hadji Abdul Aziz radiyallahu anhu dem and ak délégation bu mak jitu ko jité ko jerejeuf serigne Moustapha jerejeuf serigne cheikhuna ci man bopam ma nga petit mbé kon fa ñi jall ci nak ñu bari na bi nga xamné serigne Moustapha Diom moko doon mu démé tay djubal ci Moulana Cheikh Abdou Khadir ak serigne Bachir Diop jall ko kilifa magam jakay guimbine ni mu nekk magu ki wey te moy serigne Abdou Lahab mom cheikh Al-Hadji Abdou Aziz di magam mu ja mu joxe ay ndialam tabarakallah serigne Abdou Khadir bek kontane ndax ñom ay mbokk lañu ci walu yépp mbokk lañu ci walu mbacke mbokk lañu ci walu bu soobé ma sha Allah ak afé bari nañu mbokk yi bari mbokk yi yatuna yalla dogal mu mënon jall rek dem waye mu tok mu jindi juma jot mu and ak serigne bi cheikh Abdou Khadir dem ci juma serigne Touba radiyallahu anhu joxe fa julli jumam taxaw ci premier sappe ak mbollem mbokk julit yam fa taxawandol ak la fess jak jak biti jak jak fu nit kero ken amul fo tek say tank ci nima ko gisse ci television ba bama nekkon ci bitim rew khutba khutbal serigne Abdul Qadir Mbacke radiyallahu anhu Serigne Abdou Khadir Mbacke kabbar kabbaram bu reey ba jité juma ja akbar allah akbar la ilaha illa allah akbar allah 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 akbar akbar anna muhammadar rasulullah Moulana Cheikh Al-Hajj Malik Ashhadu anna Muhammadar Rasul Cheikhuna Cheikh Al-Khadim radiyallahu anhu Nuko gëna rafet Nuko gëna meex ci xol Té ñu seen xol leer Ak ñu bëgg bu baax Té ñu ko bëgg nak bari nañu lool Ñu seen xol leer itam bari nañu lool Ñu dugg ci julli ke bëggu ñu sëlmé Ba ñu sëlmalé kaddu yam wax Ñu sëlmalé kaddu yam wax Al-Hajj Abdul Aziz Assalamu alayhi wa sallam ko ndigal ci kilifa gi Assalamu khairun min Allah Cheikh Abdul Qadir Al-Masih wa amara Sey mbi ne ya Allah ko yalla degeural dimbele ko wa jama'a Allah min al-'ilmi wal 'amali wal wilayati wal irshad Sey mbi ne mbollem yiw yi nga xamne yalla da ko seddel ci doom adam yi bu def xam xam ak jeffe muhammadar rasulullah yep yalla ko yalla dajje ci ala salat hajja ala al falah qad qamat salat allah akbar allah akbar la ilaha illallah sey mbi ne mbollem yiw yi nga xamne njeriñi julit yi la yalla ko yalla dajje ci jëm ji mo xam ñi dekké penku la wala sow wala bej gannaar dañ fa lu ma tok fi mom ñuy wax mu ne Abdou Khadir bu ci gone yi kat kenn waxuma mom ma tok mu ne du ci gone yi de ci mag ñi la waaji ci mag ñi la du ci gone yi li ma tok mu wax ko waye lima la jikko wax ne man na am mom lu mu ci séral ci mom sax amna leen luñ koy fété waye nak la Cheikh Moustapha séral won ci mom loola kenn du ci mëna fété dara ndax lu mu xam ci mom la ak lu mu def ak lu mu gis ci mom te Seigne Abdou Khadir amul ñaari mélokan li muy wax ak yow ci biir neeb bu génné ci mbéd man nga ko wax ak mom ndax dëgg rek lay wax ak yow sharia rek lay wax ak yow li l'islam bëgg rek lay wax ak yow li sa borom tara rek lay wax ak yow loolu nak ku ne mën na ko wax ku ne ci loolu rek la nekk ki kenn du ko seen jar na ku ne jaay sa ciosaan ba te ko bët sàkko ci ñaan li tax ku judd seeti ko ku faatu it ñu wooyi ko bamba ko wax nu topp ko ngir ko mu julle nga dem ji naan kon nak bu nekké fi dañu gis moy hay lool mom serigne abdul qadir mbacke doonon ab yarakat hayya jangale kat hayya sante ay dekk yu bari ci bir rew mi
ngir tarbiya len bañ defaru tarxiya len bañ ak ci yalla fonkon liggey lol te dañ dundé aw ñaxam ngir bayyi gum bayyi won xel li serigne touba waxon ne wa qala bil halal fardun yantami li kulli muslimin bi ghayri wahmi mu donon ko xamne ko amone yermande la ci jammi dan len dimbali ci seeni soxlay aduna tabe won lol ba xamul won sax ko koy jox ak ko laaj ak jaamu yalla ak fonku sunnam di lo xamne neew na nga gis ko melni mo muy lo xamne serigne touba moko fagul waye di lo xamne yit way juramu jigen di soxna aminte bu sa fagul nako ko muy ko xamne mom cheikh abdul khadir dundal gep def ko def ci jaamu yalla ak jaamu yalla ci jaamu yalla yi muy khidma sunna si ke daamikum ngir moko da fajju kenen muhamalatun nasi nak limu ci def mom lepp jak masul di sagal kenn dik masul di yena nit safan kar yep yep am fi mom da melni di ne moko mom da melni da yorop kusam da melni mo wutu yonen mom amul ak kër genn dik mu ñew mu may la dula dik seigne bu xadna fi xawna fi yag ndax 69 la fi sankon 69 bimu fi nekké fi la daara yi nekkoon ci jamono yi bi suñu gannaaw suñu fan digg bi ci xalifa suñu blaat bimu fi nekké boobu suñu mudu moo doon jëw ñu kër jamono yooyu ba señ touba daa def rek di leen digal lu baax di leen tere lu bon di leen digal julli fépp nag julli waaw julli moom da daa wax ba nee ci daara ji di moo réto julleeg koor ya daa wax koo xam ne kii mën nga ko boole ak liggéey bi nga boole ku ko mënta boole nga bàyyi liggéey bi te woor bu dee julli da ngay waxtu yu jotee na nga dem jàpp julli soo ko delluwaat ci liggéey bi mu fi nekk masaan di liggéeylu ci daara yi lim ñu daan njëkk a wax mooy képp koo xam ne da ngaa sukk jébbul da lay wax nga la jërëjëf Serigne Bassir na nga jaamu yàlla te liggéey te wattandiku tooñ ndax jaamu yàlla mooy tax a dem àjjana liggéey mooy tax am loo liggéey loo jaamu yàlla wattandiku tooñ moo tax a mucc taxaw door wax ne illallah wala commencé à wax ba noppi ñi nga xam ne ay jëwriñ lañ illallah da leen di woo wax ne leen yéen ñi nga xam ne leen dénk gone yi mu leen liggéeyatee ba julli jot na ngeen dem jàpp kenn jiitu samp sab gopp ngeen julli ba noppi door dellu ci liggéey fii gone yi nga xam ne ñoo ma fi fekk ci bax dag gii yëbbuloo fi ak ñi fi seeni bokk joxee ñu fekk ma fi mbooloo lañu yaloo ak ni muy am na soo xaay boo ko tegee jërëjëf dañ ko dégg daañu ne fekkee naa loolu birale waaye fii dafa xaw a ñu fi tarbiyeo romaate daal ba mu wàccee leen yalu ma xam leen ñu xam daa yaloo lool dafa ne seen tuwaa daa jëfante kell bi dafa lool ba mu sëkk dara di dara war a méngoo nag dong ngay war a méngoo jamono yooyu moom sañ naa yaloo lool ginnaaw rajo ko daaraat bi boo ay juróom ñaari daara ñu fi la ko juróom benn daara moo doon daara ak daara ji sëñ Modou waaye yàlla lool moom suufe gréel bi itam daara la boobu nag moom sëñ bi moo daan dikkal bopp ci daara li ñu fekk ci tool yi mu daan dikk fi ñu bayee lay taxaw ku ci manque mu laaj mu xamul ne yëpp moom kenn ku ne say waaj la daan laaj doomu jiw doomu jiw jamono boobu itam naka jekk nag daan moom lu muy wax lu ne da la koy misaalal ci loo xam ne da nga ko mën a jàpp benn yoon la ñu taxaw ci digg bi boo masaan di bay da lay wax ne la tool gis ko sukkandikoo yàlla lañu sukkandikoo am taxaw na ñaari yoon ndax boo bayee taxaw na ci ne maanaam li ñuy wax yàlla yàlla bay sa tool da daan wax ne yàlla gis ko booleeg dara da ngay gëm yàlla ba noppi bay sa tool ndax mën ngaa bay ne damaa bëgg a dund bay ba noppi lu mu ci dund am ca maanaam amoo ca lu mot dund te du tee nga dund ba déwén kon nag yàlla moo yorob dund tan wi naa dikk moom it nag ku fa absi boo dikkee te am xew mën nga fay jëlee loo xam ne da nga ko jëriñoo foofu lu lay digal mooy yàlla neena.
wet wi neena wa lol lol amna lol seigne ci wax sama kala lol ci nuy ko nako demande damay mak man nga na allah ko nuy dimbali ko ci ay ñaan la ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulullah lol gi ko wax mo ko sunu nga japp sama ko bolé non ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu anna rasulullah dedet tolona ci ay digënté yo xamni amona ay tolof tolof wala nga ashhadu an la ilaha illa allah ko seen bi de amna ay jaxlé fo taxawul rek dang koy mass man de amna luñu tek ci sama mbag dang koy mass ay sañu mel ni fu taxaw ba nopi continue ñu ñu ma di yalla mo nga fasla wasla dogal ana daga taxaw jox mais dañu def ci def ñaan Allah ashhadu anna muhammadan rasulullah dama taxaw mo noyu mo ko ta amna yaakar ni Allah ashhadu anna muhammadan rasulullah noyu mo ba nopi la la do sama ñaan doko sañ ashhadu anna muhammadan rasulullah mel na bari fa taxaw ashhadu anna muhammadan rasulullah bon munu mako fay bu taxawé rek ku yeuremon bindé fi ya rahmatu bil khalq té loolu nañ lu baax baax yalla ku jégué suñu borom loolu ci sey man kala bok moy ko xamné dem nga ba yalla bëgg la ndax ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu man 'ada li waliyan faqad azatuhu bil harb dafa bam waxé nit ki namuy jaaré ba jégué suñu borom dafa waxé man fa kam ñu jënd man day dem ba suñu borom bëgg la ko bok man kon bëggel gog nga xamné nitu yalla yi dañ fay ag dafa bok ci mandarga yi yow it nga wëñu bëgg bindé fi sebu khadir kon agon na fo ndax yalla dafa waxone yunus ta sallallahu alaihi wasallam waxone al khalqu ayalullah wa ahbul khalqi ila allah anfa'uhum li ayali señ bi tam ni bind won moy kep ko xamni ki lenen li ci dess rek moy mu ñakaral li ñu wara gorgolu rek moy xamna duñuy arab fo saxal taj bo xam ndax ko fu ma sanni ko nodu dafa am ñaari mbir yu ci am yo xamne ñaan mag du xamni ndax am ci arabal arab la ndax arab moy waxe non da nga xamni dang koy nax li mom ay règle la dana tajwid dana la ilaha mutar alla muhammadar rasulullah bu jele wonne lolou du arabal way non lañ koy jange tabit non lañ koy jange sado anna muhammadan rasulullah lolou mom lañ bind lolou lañ wara wax ko not moy am ba joxe sado anna muhammadan rasulullah bu ñi notu nak dan ji ak rasulullah dañ koy bolé dar rasulullah la mu jibe jibe sallallahu muhammad dar rasulullah yalla dafa am jikko jo xamne ni mom la wuté doom adam yi benen ba ci dess moy notu kan nak wara gor gor lu ci mu gën la jox xarañ tuuti ci maharijul huruf mu gën la fagn gën la sori maharijul huruf sey bukhari ba jikko ba ñi lak ba ñi wax ko baati arab la cheikh bukhari ci ñu arab amna nu muy waxe yenn araf yi amal njer nit araf ha ak araf ak he ki gënal yalla moy ki gën ci njabot ki ndax njabot ci njabotu yalla la yow bo ci fa be ben rek na hayya ala salah hayya ala ab arab lu doon diglu xamul ni taxaw ci nit wala nga na hayya ala hayya ala nit yor na ordonnance wax arab lu diglu xamul ni yow soxla ñu ne dama ordonnance lool nak lool bu arabal waye lool non la mel lak bi non la mel lakku jambour koy wax dang koy wax nak borom di waxe nit do adam amul lo droit dama koy sopp man wax ko nima koy waxe ci sama lak kër yim dugg ni sax waxal lu la neex ak lim tax ay wax la ko jamm nak wax kon nako borom di waxe te am nak ñu arabal la ñu waxe dañu japp lu arabal la ma xalijul huruf ak arabal la tajwid ak arabal la do ma adam def xalijul huruf lakinu borom lak bi la te japp ne jamm yalla la jangilu ci wacc ci mom la yalla amul lu tut mune nañ koy jangé ni tax way bu la amon ci nit ñi ba tax yalla dogal nit na xamé bu baax baax may ko xamé ay tan moy ay sopp noddu ko ñu wax sax ay sopp ñu fi ti mom ñu fi noddu ñepp ñepp ku bok ci yoon yi ba ci ñi bu ko ñepp way ñi ci ëpp ñepp ko nangul noddu gu jaar yoon lañu noddu fa tuddu cheikh bu khadim ñu la xayartu ko ci ëpp julit noddu jaar lañu yoon lañu noddu nituk sunna la wax na ñepp nak ndax amna ci yo xamne man sa ko sunna gi mom foko takawé sunu ko non na ci diga way legi ñu sew sewani nga xamne nit ñi ko baye xel du koy gëna rafetal ci ciol inna allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu amul lu ñu sallallahu alayhi wasallam yalla dafa bëgg ni tok yi jotaay bu bari jotaay gën kuy rafetal net li sira man ngi fi man ko lol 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 durus mu ngi fatali ni lol naw rek ñu wax dafa ay règle lol mo doon fam ay tek ay mbir yu tek ne ni lay koy defé digal da ko gëna man rek ko gëna man yalla ko gëna man mi ngi nuyu digal na sax ci jaamu yalla neexal ya nga ma xaar yu ko sunna ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam yepp day wé ci ndigal serigne touba di tet ay terem da ngay xawa sel fra du ko ni
ndax lool ta naqribat man na ak julli la wacce bi ñu sey sax keneen ko xamne mo gëna neew ni man ndax batay sey ak mbaxam demé wu nona waye mo gëna neex ba ko la jëna soxla fofu ci taay ñu def ci jogatut lool rek la am la mu jé wax ci aduna it machallah dim gëna nit rek la am la ko mu jé waxal joxal ma diiw joxal ma diiw joxal ma diiw teggu ci fukki minute joge fi señ muntaha wax lay bi rek kon lam doon ñaan yalla naan dafa bëgg fété jaamu yalla ba jaamu yalla ci jaamu yalla yalla dimbe leen ci jëlëf ci jaamu yalla li mu jëf fét nak ak ci mu jëf mo jaamu yalla sëf ko noddu lo ci lu mu doon wana indi yalla wandaw ta tagu ci ngi ci maama rek mo dul man buñu sel ma ñëw ci jaamu yalla siara ñoom dañu lamin bu sel ma yéggé waqihat lay jang dal di del ci war jajje fa as ndir waré wa leg leg mu tafsir alquran ku yalla boole ak kile ñu lay tuddu daan gis ci taax ya do nga ki dom la yamale daan ko jambat ay daan na lay tambali dug ci touba li ñu say xuna cheikh abdou khadir wacce na waye jamono barat lay jakk yi li moko war mi ngi yoon kilifa tan ko fet ak ko xamne dana ca set dañ ca wara set mom la len di denk ba tay bu noddu la ak bu rek kuy jite la yam yalla modi mel na nak li tan am ci tax ñu dan ko jambat di len ci togn sunu si yenen tibi sallallahu alaihi wasallam dañuy ne ci yenen liggey ba retraite rek ñew nak ci jakke jël ko di nodd ak def yef wa ragal da tam dem da lay dekk ay noddu yo xamne man munuma japp ne ñeneen lañu dul ñoña rek ñi nga ay policier wala ay douanier wala ay gendarme wala lenen ñom mudara dem retraite ñu ci jakke yor do na ko de yalla jaatu ci wa mom man wala nga fa ba jakke di nek ci loxo loxoy kilifa kilifa yi di tan ñu fay nek ñu fay yete ak ñu fay nodd li mu wax ci nodd yi man fema nek da nay deg ay noddu yi rawante lu KBFM la radio au service des populations leg leg la bis bu nek lay don danaka a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ta'ala ala sayyidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima ginaaw liggey ni Allahu rabbul alamin la yatambule mam jakka june warna am julli jeegi alamin tayfadin bi iman da sukkandiko wut ci liggey sun bakka bu sun lolu jakka juna ci dekk bi warna ko am julli ci khairul alamin ci yeneen jakka yi nga xamne dana fi junjay fulal lañuy def la lu neew nu tu way waru ñoo bayyi jakka yo xamne do xam fu ñu sukkandiko man damay ragal na leg leg sax amuñu fi nek di sukkandiko dana ko ko sunna am li tax mu doon ngeen ji imam ay na ay 5 ak 2 heures ak non ak ni melon ci alquran dana la wax ci ay tukke dana la wax ci ak ajam dana la wax nit ko leem dana la wax su bam bangon cheikh abdou dir sang bi la beug way man donga bi ndax xaju kaw bu jek be la am lu tur lu dikulon ko ma ni jatt nak ci mom sa jaar jeex cheikh ji di mom ko ma di dal la lay mom doto du ga di sa ko ñaan ko do di mom sa xel ni dal lay baye xel nga xamne walu dox sax da ngay xaw jaax dama nan len laaj la balaaj la sey ciosan ay jakk yu war dañu tan ak rek rek ki noddu ki noddu da jaax le na ko di mo da di len dox dama xamul dama lan len leral la nak lo xamul yeen yeen wara xam jakk yi ngeen di deg ngali tax mu doon imam ñepp seriye dafa bëgg won xeyral ana jakk ñu seriye ngeen top ko ko fal xeyral imam dana la wax ko ba xamal sen bop jakk ñu seriye moy ko xam waxtu yi jere nako fim ko wara jere ñu ñew na ci juma ji laaj waxtu yi julli ñu jox ko ko kañ koy saytlo itam doon ku koy jox yitte ci utam xarit serign bu mag bi ni bareet ni nañ ma wol sama xarit amna fi gan gu doy ki man dal war nañ ci gëna bay nañ ma wol cer no mu ñew ma wax ko lol musul la xew kenn fu ñu fi cer no ñew li la ko yoni daal di ñaan dana la yoni nga tuddu gan gi sa yoon wi na guddu ngir lo dajeel duñ ko tuddu yawmal khiyam du gi safan ko gane adina iramu waxtu magge di ramu nu xamni gayni da yemu ba muy dik la ci woon mom bu newon tay endosin fo xamni fi kenn du ko seen jarna ko ne jaay sa ciosan batako ber sa ko ci ñaan li tax ko juddu seeti ko